bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. mbokk ñu desuwaat incha allah ànd ak yéen ci suñu téere itxaafu sunni bi kasfi shubahil ixwaani war a amal incha allah suñu juróomeelu jataay bu mujj bi ñoo ngi woon ci ñeenteelu tomb bi lamboon ñetti masala mu war a dale kon ci juróomeelu tomb bi muy tomb bi nga xam ne moo mujj ngir leeral ay mbir yoo xam ni aju na ci tegtaloo goo xam ni mbokk mi tegtaloon na ko muy benn qaacida boo xam ne sukkandiku na ci nekk ci waxu al imam ash-Shaatibi rahimahullah ci téeram di al-i'tisaam muy anna hadihi al-firaqa innama tasiru firaqan bi xilaafiha lil-firqati an-naajiya fi macnan kulliyin fi ddin wa qaacidatin min qawaacidi ash-shariica la fi juz'in min al-juz'iyaat. loolu qaacida la boo xam ne daf ko indi ngir wane ni dafay laaye biir ñi nga xam dañuy wax ci jamaacaat yi ñi jàng qaacida bi ngir mbir la moo xam dañ leen orienté teg leen ci yoon sàmm leen maanaam ñut ci ñu tàbbi ci tuumaal koo xam ni ku set la masalan set ci li nga xam si ni moo di génn ci yoonu sunna masalan comme lu mel ni kii li nga xam ne moom la doon wax ci ñi dal ci al ixwaan ci ay melokaan maanaam ku bëgg a seet ci melokaan yooyu war nga xam qaacida bi masalan te bokk na ci yooyu ni dañuy tuumaal jullit ñi nga xam ni ci ahlu sunna lañ bokk di tuumaal ay woote di tuumaal ay mouvement yoo xam dañuy defar moo xam ñu nekk ay gouvernement moo xam ñu nekk ay kuréel di leen tuumaal loo xam ne dañ caa set di leen tuumaal ci ay mbir yoo xam dañ caa tàbbi te loolee nekk ay juz'iyaat di loo xam du leen génne ci sunna ñoom ñu bëgg caa jaare pour génn leen ci sunna kon muy ay mbir yu bari yoo xam ni daf ko bëgg a jël sukkandiku ci qaacida bi wane ni al ixwaan ñoom wutewuñoog maanan wutewuñoog al firqa naajiya mu kuréel ahlu sunna wal jamaa ci al maana al kulli kon muy mbir moo xam ni danañ ko tontu incha allah joxe ci misaal ci fukki masala doon tama naa romb loolu waaye loolu doy na sëkk won ko ni al ixwaan wuute nañu ak al firqa naajiya wuute nañu ahlu sunna wal jamaa ci ay qawaacid yu baree bari min qawaacid sharia ci ay maani kulliya yu baree bari yoo xam ne bu ci nekk dafay génne nit ci yoonu ahlu sunnati wal jamaa ña fas loola ñëpp yeneen ci yeneen kuréel lañ nekk te ñoom boole nañ ci yu baree bari donte nag seen mbir xaw na làqu ndax askano gi ñu askanel seen bopp ci sunna di ruur toolu ahlu sunnati wal jamaa nekk seen biir yàq mu yell kon ci képp ko xam ni wa min ahli sunnati wal jamaa nekk ko fiir ci sunna mu def kem kàttanam ci leeral loolu kon balaa ñuy ñëw ci tontu tegtaloo gi nga xam ne tegtaloo na ko ci qaacida bi ngir won ko ni ko qaacida bi nga tegtaloo de ngir saxal al ixwaan ci kuréelu ahli sunnat wal jamaa aw layla ci sa kaw wuy wane ni al ixwaan bokkuñu ci ahlu sunna wal jamaa ci anam yu bari maanaam danga tegtaloo ci mbir jàppe ko aw lay wala ñeel fekk aw lay la wu dal sa kaw ñeel ñeneen ñi nga xam ne ñoom nga jàmmaar lool kon al qaacidatu xujjatun alayhi la lahu lay la wu dal ci kawam ñeel ñi mu jàmmaar lool waaye du lay woo ko xam ne moom moo ko téye di ko daani ñi nga xam ne ñoom lay jàmmaar lool di leen wax ni ñi ngeen di dal seen kaw ñu set lañ
balaa ñuy ñëw ci loolu lañuy indi rek benn laytaay ci firi gi nga xam ne moom la firi qaayida bi ci anam gi mu ko doon firee maanaam nga xam ni iskaal mën na ci am lënt mën na ci am ku su fekkee mu xamut leeral ku fekkente ni xam na it keneen koo xam ni mën na am lënt ci façon bi mu leerale lënt boobu dañ ndax bi muy leeral dafa tàqatle al maana al kulli ak al qaida al maatufa alayhi mooy qaida min qawaid sharia maanaam ci wax al imam ash-Shatibi bu njëkk bi di wax ni keno ci diine bi ci des mu ni règle générale benn bi ci wolof benn bi ci français keno ci diine boo ko waxee ci wolof ki niveau am sori wut léeg-léeg mu xam ci diine lu ñuy tudde keno te ixtilaaf am na ci lu demee ni ki julli masalan lu demee ni ki julli donte bépp asl mën nañ ko tudde noonu waaye léeg-léeg ci alfaas yi nga xam dafay ñëw léeg-léeg ñu xam ko miin ko nit ñi di ko wax ki xamut mën naa daal di sukkandiku foofu mën na amul njaxas ci baat bi nga wax mu jàppee ni kon maanaan ko lii bu ñu ko waxee rek mooy keno comme ay maat kon dafay laaj nga faram fàcce jël baat boo xam ni dafay leeral dëgg-dëgg jubluwaayu borom qaayida bi nga xam lim jublu maanaan kulli yi moom mooy bu fekkee mën nga wax kenn mooy keno boo xam ni moom dëgganut kenn wuute ca julli moom boroom xam-xam yi dañoo wuute ci maanaam yéefarloo ki ko bàyyi te xam ni daa war am ñu koy yéefarloo am ñu ko dul yéefarloo wax ni kàccoor la te ñaari kuréel yooyu amu ci benn buy askanale bi daa morom ja mi wane ni kon min al masail al ijtihadiya wal xilaafiya waaye asli wi wala maana kulli wala kenn boo ko waxee noonu ci wolof daal imam Shaatibi jublu moom mooy ba nga xam ni laa yajuz fi l ixtilaaf bokkut ci al masail al ijtihadiya kon foofu dafa laaj faram fàcce wala nga jëfandikoo ci gàttal baat boo xam ne indi lixtimaal qaida min qawaid sharia foofu moo xam ne règle générale muy français baat boo xam ne léeg-léeg ñuy jàng français danañ dégg ñuy wax règle générale te la ñuy jàng mu yore yeneen maanaa boo ñëwee wax loolu mën nañoo jàpp foofu mën na ñoom iskaal duñu xam daal sa jubluwaay lan mooy qaida lan mooy règle générale yow bi ñu jublu ci qaida bi ci sharia lan mooy qaida buñ ko waxee ci anam gi nga xam ne moom la ci imam Ash-Shatibi jublu da nga ko war a leeral faram fàcce ko boo yemee ci règle générale mën naa am yeneen maana yu jàngi beneen làkk kon soo ko faram fàccelu do xam lan mooy jubluwaay bi dëgg ndax maanan shar'i léegi di am loo xam ne day nekk maanan fi loo am loo xam ne day nekk maanan fi shar wala mu nekk maanan ci yeneen xeeti xam-xam kon faaw nga faram fàcceel maanaam ñoom dañoo nekk ñoo xam ne ñu xamee ijmaal lañ te bokkut ci yoonu ahlu sunnat wal jamaa ngay ijmaal foo xam dañ fa war a tafsil maanaam ngay tënk foo xam da nga fa war a faram fàcce leeral fa dafa bokk ci seen yoon leeral fu ñu war a leeral yubayyinu llahu lakum an tadillu kon ahlu sunna dañuy leeral kon da nga war a leeral foofu faram fàcce joxe ay shawahid ay amsila ba ñu xam lan mooy qaida shar'iyya bi al imam ash-Shatibi jublu ñu bari mi ne nañ ko ci usul bu ñu ne usul ahli sunnat wal jamaa comme ne ñu bari ci borom xam-xam yi di indee ci seen téere soo ko indee ci anam googu ñu bari mën nañ ko xam waaye boo ñëwee ni règle générale dem sa yoon muy mujmal defoo benn détail nit mën na réere lan lañ jublu ci règle générale ndax kooku mustalahun shar'i danga ko war a faram fàcc leeral ko indi ci ay amsila soo ko defoon rek te xam danañ xam ne kon kuréel gi nga bëgg génne génnut maanaam kuréel gi nga bëgg génne min al firaq dalla génnu ci kuréel gi nga bëgg a dugal ci al firqat naajiya dugg ci ndax boo leeree lan mooy qaida shar'iyya lan lañ ci jublu xam ni mooy usul ahlu sunna wal jamaa nga xool xaalul ixwaan gis ni wuute nañu ko ahlu sunna wal jamaa ci ay qawaid yu bari ci ay usul yu bari da nga daal di xam ni kon génn na da nga xam ni kon saarat jamaatul ixwaan firqatan ndax xaalafatil alfirqata naajiya fi maanan kulliyin wa fi qaaidatin min qawaid sharia wuute nag moom
kon faw nga faram fàcce waaye dafa def ijmal règle générale rek dem yoonam maanaam ku li ni kenn ci dina dem sa yoon loolu ki xamut boo ko waxee loolu du mën a xam kon faw nga faram fàcceel ko du yam rek ci ni indi naa ay tegtal indi naa ay wax yu bàyyi ko ci borom xam-xam jële naa ci li tasam jële naa fi indi teg te doo ko firi bu wér bal da nga koy firi boo xam ne sax mën ngaa yokk lënt kon daal ci gàttal dañuy xamle ni qaida ak maana kulli lépp lañ ca jublu foofu mooy usul maanaam cosaani ahlu sunna wal jamaa yi nga xam ni du dagan kenn wuti ci lan ñoom borom xam-xam yi ci seeni téere da ngay gis ñoo xam dañuy jëfandikoo musala boobu usulu sunna li imam ahmad wala ñeneen ñu tudd leen seeni téere waaye buñ ñëwee dañuy tudd ay usulu sunna wa min usuli ahlu sunna te nangam ak nangam al imam ahmad rahimahullah ci usulu sunna bi mu koy tàmbali mi ngi wax ni wa usulu sunnati indana cosaani ahli sunna ci ñun wala cosaani sunna ci ñun daal di tudd yu bëree bëri bokk ci mu tuddoon sax tarkul julus ma ashabil ahwa muy loo xam ne lu ñu xamee al ixwaan lu ñu xamee kuréel gi nga xam ni ci la mbokk mi bokk di jamaat ibaadu rahman jaxasoo kuréeli bidaay ci seeni xew-xew di leen soutenir ci moral ak ci matériel muy mbir moo xam ni min al usulil wasail maanaam nekkut asl boo xam ni sax maanaam moom dafa ber waaye dafay tabaxaat ci benn asl te mooy al baraau min ahli al bidaa ndax al julus ma ashabil ahwa dafay dàqwanteeg loolu maanaam laa yatimul wala min ahli al ahwa illa bi tarki mujalasatihim te dañuy wax ne maa laa yatimul waajib illa bihi fa huwa waajib loolu te borom xam-xam yi di ko dugal ci usul yi nga xam ne min al usulil wasail ñàkk koo respecté da lay tàbbal ci wuuteeg usul yi yeneen ya al imam ahmad mi ngi leeral ci téere boobu kon sunna yi nga xam dafa war nga xam ne boo ci bàyyee benn nanguwoo ko gëmoo ko doo bokk ci ahlu sunna doo bokk ci ñi nga xam ne ñooy ahlu sunna kon bàyyi di jataayoo ak ñooñu ci jataay boo xam ne bu mën a ñàkk la moom nekkul darool nekkul lil maslaha rajiha asl la ndax daf cay tabaxu ay jusiyaat yu bëree bëri daf cay banqaasu ay masaalih yu bëree bëri comme ni nga xamee contraire bi mooy sooy jataayoo ak ñoom di toog ak ñoom daf cay tabaxu ay yàqu-yàqu yu bëree bëri muy loo xam ni kon ñu bari ci ahlu sunna dañu soobu yoon woowu ci leeral cosaani ahlu sunnati wal jamaa comme ni mu ñëwee ci al aqidatu wasitiya li cheikh al islam ibnu taymiyya rahimahullah mi wax ni wa min usuli ahli sunnati wal jamaa daal di tudd ay usul yu bëree bëri nga xam ne sax indi wut yëpp waaye rek fa inni ala sabilil misal wax ni wa min tabiidiya mu bokk ci nga xam ne si ni tudd na ko wax ni wa minha salaamatu maanaam salaamatu qulub min usuli ahli sunnati moo ni salaamatu qulubihim wa alsinatihim li ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam damay joxe misaal pour wone waale ci ni al ixwaan laysu min ahli sunna ndax dañoo wuteeg ahli sunna ci usul yi mooy seeni kuréel ña nga xam ne ñoo nekk ca kanam nekk seeni njiit nekk seeni kilifa ñu doyloo leen topp leen gëm seenu yoon bëggu ko ñooñu seen bopp dañoo tàbbi ci lii mooy ñàkk muccuk seeni xol ak seeni làmmiñ ndax lañu bind ci seen téere la muy tegte la ak ci anam gi ñu koy bindee da lay wëriñ ñi dañoo yore een ci ñenn ci sahaaba yonte bi sallallahu alayhi wa sallam danga koy fekk ci téere Sayyid Xutb téere Mawdudi waxi Hasanul Banna ak maanaam tabanni gu mu tabanni kutubu Sayyid al Xutb moom Hasanul Banna ak wax goo xam ne wax nañ ko ñoom seeni kàngam seeni kilifa ni fikru Sayyid Xutb mooy xalaatam génnut maanaam li nga xam moom mooy al ixwaan xalaat yi mu amee moom lañ amee kenn la ci ñoom baaduhum min baad kon benn lañ kon bokk na ci usuli ahli sunnati wal jamaa mooy seeni xol dafa mucc seeni làmmiñ dafa mucc ci sahaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam bañu ñu leen waaye duñu bind lu ñu wax ci seeni làmmiñ it lu leen di wàññi waaye lu ñu bind ci seeni loxo it lu leen di wàññi comme ni nga xam noonu la amee ci Sayyid Xutb ak ñu mel ni ki moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni bu leen ŋàññi sama saxaaba yi bokk na ci le cheikhul islam indi ci usul yooyu ni wa yumsikuuna ammaa shajara bayna saxaaba
dañuy noppi ci li xewoon diggante saxaaba yi comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle as-salaf jaar yoon woowu ku mel ni ki Sayyid Xutb wuute naag usul yooyu wuute naag ahlu sunna wal jamaa ci usul yooyu ak ci yeneen mooy yi ñu wax ak yeneen wax ci ñi nga xam ñooy saxaaba yi ci luy wane ni xolam kat am nag am nag mbañeel wax ci ku mel ni Abu Sufyan radiyallahu anhu li nga xam moo di nifaaq ak naafiq wax ni jébbalu dugg ci lislaam ci dugg xol maanaam kon ay intérêt moo ko ci dugal tuumaal ki nga xam ni mooy Muawiya ak Amr ibn al-As tamit ak naafiq ak yeneen melokaan yu doy waar ba Ibnu Baas rahimahullah di wax ni maanaam li war mooy xotti téeréem yooyu muy lu bon loo xam ni képp koo xam ni nattawuñ la xalaatu al ixwaan da nga koy ñaawlu doo xalaata bëgg ña nga xam ne ñooy wax la mel noona te nuroog ñi nga xam ne ñoo di rafida kon bu ñu dikkee ci masala yi nga xam ne moo tabaxu ci tomb boobu te masala bu ci nekk di wane ni al ixwaan bokkuñu ci ahlu sunna wal jamaa buñ leen méngaleeg seeni kilifa ci seeni wax yi nga xam ne ñoom nangu nañ ko gërëm ko ànd ci ak ñoom maanaam inkaaruñ ko mu ci kenn ci ñoom koo xam ne inkaar na ko te nag ak as-saakitu anil haqq shaytaanun axras ki jaarut yoon moom ci mbir yu bàyyi bari def ko mën xëj yeneen boroom xam-xam nekk fi la yell mooy nga bàyyi ko dem ànd ak ña nekk ci dëgg waaye soo fareek moom rek donte amaana yow waxoo lu mel ni la muy wax lépp it waaye noppi nga noppi ca wax gam ko wax te dénoncé woo ko loolu la muy tekki mooy danga ca ànd ak moom dañ lay jox atteb ku ca noppi ndax léeg-léeg sukut soo ko defee dañ lay ilxaq ci ki nga xam dangaa sukut ci ay neenam taman ca wax lu'ina alladina kafaru min bani israila ala lisani daawud wa isa bni maryam dalika bima asaw wa kaanu yactaduun kaanu laa yatanahawna an munkarin faaluhu labisa ma kaanu yafaluun maanaam anu ñu fi nekk ñoo xam ne amaana lenn ci li nga xam ni seen njiit yooyu ñu ngi koy wax ñoom duñ ko feesal duñ ko wax waaye jàppe gañ leen jàppee njiit naw leen di leen sellal di leen màggal aju ci seen kuréel bokk ca day tax ñoom la ñuy wax ci seeni téere mu nekk te dañuy jàpp ni ñoom iqraar dañ ko iqraar comme inkaaruñ ko te lottuñu ci inkaar ko kon noppi ca yadullu ala al iqraar masala bi ci njëkk dañuy wax ni kon manees naa walbati règle boobu mu jël te jàpp ni mën na ko dimbali pour seetal al ixwaan dooraat ko ci kawam wan ko ni ko lii day wan ni al ixwaan laysu min al firqati naajiya ndax wuute nañu ak ahlu sunna wal jamaa ci ay maani kulliya ci ay qawaid sharciya te bokk na ci loola mooy al ixwaan al muslimun fare gu ñu fare ak féete gu ñu féete ka rafida def leen ay allié muy loo xam ne duñ ko wax ni rek sànni waaye dañ ko indil ay amsila ay firnde ay shawahid lu koy tegtale loo xam ne si nii du lu ñuy laam-laamee du lu ñu mën a weddi mu nekk loo xam ni lu ñu xam la ci ay wax ak ay pratique yoo xam danañ ko gaaral incha allah jëm ko leeral wane it li wane ni ku wutik ahlu sunna wal jamaa ba ànd ak kuréel gu mel nii da ngay daal di tàbb ci li nga xam moo di bidaa ndax jàpp nañ ni al ixwaan wala boog ñii di jéem a défendre al ixwaan ñoom gëm nañ ni ar rafida nekkuñ ci yoonu sunna ay kuréel lañ yoo xam ne sànku la ñenn ci borom xam-xam yéefarloo leen kon yow su fekkee da nga bëgg bokk ci waa sunna faaw nga ànd ak ahlu sunna ci wax la ñuy wax ca rafida dañ ca ñoom waaye soo leen féeteeg ñoom def leen ay allié contre sax ña nga xam ne dëgg-dëgg ñu ngi ci sunna loolu la muy tekk mooy yaag ñee yéen a yam yéen a ànd kon ñoom dañoo fareeg ar rafida te danañ ko firndeel te rafida xam nañ ne ci kuréel yi yées lañ bokk bu ñu nekkut ay yéefar maanaam ci ñi leen yéefar la wut waaw maanaam bu ñu waxee ni al ixwaan am nañ fu ñu dëppook sunna it ak waa sunna waaye mën nañoo jël benn asl muy aslul walaa'i wal bara muy fareeg waa sunna dañ ci waa bidaa ñoom defuñu ko bal dañoo dañ ci waa sunna fareeg waa bidaa loolu rek kon firnde la doy na sëkk ci xamle ni
al ixwaan bokkuñu ci al firqa naajiya ndax al wala wal bara ak loo xam ni du mat ñaar yooyu du mat lu may moom comme bàyyi di toogandoog ahlul ahwa ak bàyyi di leen radd loolu qaacida la min qawaacidi sharia maana la min al maani al kulliya xaasla la min xisaali sunna al laazima allati man taraka xaasalat min lam yaqbalaha wa yu'min biha lam yakun min ahliha maanaam muy li nga xam ni soo ci bàyyee benn nangoo ko gëmoo ko bokkoo ci ahlu sunna comme ni ko al imam ahmad rahimahullah indee ci usulu sunna waaw bokk na ci li koy tegtale li wane ni ku dañut ci ñoom dañ lay booleeg ñoom waxu al imam abu abdillahi ubaydullahi ibnu batta rahimahullah ca libaana wax ni wa min assunnati mujanabatu kulli man ictaqada cheyan mima dakarnahu ay min albidaa wa hijraanihi walmaqti lahu wala nga ni wa hijraanuhu walmaqtu lahu wa hijraanu man walaahu wa nazarahu wa dabba anhu wa saahabahu wa in kaana alfaacilu lidalika yudhiru sunna lii lu am solo la mu ni bokk na ci sunna muy sunna si nga xam ne si daa war maanaam os cosaani min as-sunnat ay min usuli sunna comme ni ko imam ahmad waxe woon usulu sunna indana bokk na ci sunna si nga xam ne si dafa war du dagan kenn wuuteeg moom ku wuuteeg moom tàbbi ci yoonu ahlil bida mooy soriyanteeg koo xam ne daa fas dara ci li nga xam ne moom laa wax muy ay bida yu mu wax ku ko fas danga war a soriyanteeg moom gàddaay ko bañ ko waaye doo ca yam waaye gàddaay sax ku farek moom di ko dimbali di ko défendre di ànd ak moom waaw doonte sax nee na kii def loolu ma ngay feeñal sunna ci yeneen mbir maanaam jëmmi li dafay génn ci sunna lii nag doo ñëw ni ñu lii waxu dit la waxu mujtahid la mën naa juum naam wax la joo xam ni incha allah danañ wane ci alxuraan sunna li wane ni lu wér la maanaam loolu leer nañ ci alxuraan ni lii du wax ju ñu créé rek teg du wax joo xam daf ko wax ci xalaatam moom ibnu batta waaye wax la ju tege ci alxuraan ak sunna al imam abu muhammad xasan ibnu xalaf al barbahari rahimahullah ci sarxu sunna moom it muy usulu sunna rek wax na ca ne wa ida raayta arrajula jalisan maa rajulin min ahli al ahwaai fa xadirhu wa arrifhu fa in jalasa maahu baadama alim fattaqihi fa innahu saahibu hawa soo gisee waay muy toogandoog yeneen waay ci ahlul ahwa muy ahlul bidaa nanga ko moytandikuloo xamal ko soo ko gisaatee mu toog ak moom ginnaaw bi mu xamee nanga ko moytu ndax moom borom bidaa la comme kooka loolu lépp di delluwaat ci ni su fekkente ni toogandoo gi nekkut li darura nekkut lil maslahati rajiha ndax lu ci nekk am na tegtal bi wane ni dana tax nit ki mu dagan kon mu toogandoo ak moom ngir loola dinañ ko leeral incha allah ci mujjantal buñ delloo ci alxuraan lii ay misaal rek yu gàtt waaye boroom xam-xam yi indi nañ ay wax yu bare bari ci bunt bi waaye dañ cee tànn ñaari wax yi rek ci alxuraan ak sunna am nañ ci tegtal yu bari it yu tegtal loolu te bokk na ci wax yàlla waxad nazala alaykum fi lkitaabi an ida samixtum ayati llahi wa yukfaru biha wa yustahzau biha fala taqudu maahum hatta yaxuudu fi xadisin gayri innakum idan mithluhum inna allaha jaamiu almunafiqin walkafirin fi jahannama jamia yàlla wàccee na ci téeréem bi ni su ngeen déggee ñuy weddi aayaam yi di ko saboote bu leen toogoon ak ñu koy def ba ñuy xuu ci xadis beneen budul booba man ci leneen lu dul loolu innakum idan su fekkente ni yéen def ngeen loolu kon misluhum da ngeen di mel ni ki ñoom te nag inna allaha jaamiul munafiqin wal kafirin fi jahannama jamia loolu dafa làmboo junju yàlla dafay boole nafiqi ak yéeféer yi ci jahannama ñoom ñëpp wane ni kon kuy ànd ak ña nekk ci caaxaan ginnaaw bu la leeree loola mën na la tàbbal ci nafiq seetantal wax gi mu wax ni fala taqudu maahum ak wax gi mu wax ni innakum idan misluhum maanaam daf laa tere nga tooganoog ñoom won la ni boo tooganoog ñoom kon da ngay mel ni ñoom te wax gi mu wax ni da ngay mel ni ñoom waxut ni
ngir nga mel ni ñoom dangay wax li ñu wax lépp wala dangay wax lenn ci seeni wax waaye dafa xam ni toogandoo ak ñoom rek li fekk nag toogandoo bi comme niñ ko waxee léegi nekkut wasila boo xam ne moom rek ci lañ mën a jaare pour inkaar la nga xam dañ caa nekk te am na lu koy tegtale li wane dana dagan su boobaa comme niñ ko leer dinañ ko leer incha allah boo demee ci tafsirul Baghawi ci bi muy fii aaya bi dafa wax ni ad-Dahhaak wax jële na ci Ibn Abbas radiyallahu anhuma mu wax ni daxala fi haadihi al aaya day dugg ci aaya bi kullu muhdisin fi diin képp ku sos ci diine wa kullu mubtadihin ila yawm xiyaama ak képp koo xam ne si ni ab bidaakat la ba yawm xiyaama maanaam Ibnu Abbas foofu la fi wane ne al ibratu bi umumi lafzi la bi xusuusi sabab maanaam doonte aaya bi muy ñëw ci jamono boobu naafiq mu amoon ak julit waaye bi nga xamee ne ay julit am na it léegi am ci seen biir ñoom julit ñi am ay kuréeli bidaa su boobaa lu mel ni def cay dugg soo demee di ànd ak ña nga xam duñ leen jàppee ay yéefar waaye ay ahlul bidaa lañ leen di jàppee ngay far ak ñoom su boobaa da ngay tàbbi ci biir maanaam atte bañ tegoon ca yéefar ya ba ni ku toogoon ak ñoom dañ leen di atte jàppee la naafiq yow mi nga xam ni it da ngaa bëgg a dem ci toogandoog ahlul bidaa maanaam ahlul bidaa seen bopp dañ leen di wàcc waaye ku toogandoog ñoom rek dañ lay booleeg ñoom yamale la ak ñoom. mu ñëw ci alquran waxi borom bi subhanahu wa taala maanaam ci luy tegtale li nga xam ne jiitu na ci waxi borom xam-xam yi ci waxu al imam Ahmad waxu wala boog waxu ibnu Batta ak waxu al Barbahari borom bi tabaraka wa taala wax na ni inna alladina farraqu diinahum wa kaanu shiyan lasta minhum fi cheyin innama amruhum ila allah summa yunabbi'uhum bima kaanu yafaluun ñi tàqale seen diine nekk ay kuréel bokkuloo ci ñoom ci dara seen mbir bàyyi leen ko yàlla moom dañ leen xibaar li ñu nekkoon di def kon won na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi tàqale seen diine bokkuloo ci ñoom ci lenn maanaam bàyyi leen kon julit warut jël diine yàlla ji def koy pàcc ñëpp lañu war a tënku ci li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi nekk benn comme ni ko saxaaba yi nekk woon wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili kon lii ak yëgle la gu fees ci war gu ñu war a dañ ci ñi nga xam ni dañoo sos ay kuréel yu leen di tàqaleeg diine yàlla ji inna alladina farraqu diinahum wa kaanu shiyan lasta minhum fi cheyin borom bi tabaraka wa taala wax na ni wa dhari alladina ittaxadu diinahum laiban wa lahwan wa garathum alxayaatu dunia wa dhari alladina bàyyil ñi nga xam ne ittaxadu diinahum dañoo jàpp seen diine laiban wa lahwan fo wa garathum alxayaatu dunia dunduk àdduna gi war leen loolu kon ñu mel noonu da nga leen a war a bàyyi ñi nga xam dañuy foo ci diine tam bokk ca rafida su fekkente ni maanaam wax nañ ni sax duñu ay yéefar buñ ànd ak ñi wax ni duñu ay yéefar maanaam kuréel gi ci boppam awaam yi waaye nag wuute wuñ ñoom ahlu sunna ci ni firqatun dalla léegi nag ndax kaafira wala xëy kaafira kooku ixtilaaf am na ci ñenn sax ci rafida ñu demee ni ki al jaafariya al imamiya afwan rafida ci seen bopp sax ñoom ñooy ñooñu al rafida humul imamiya al jaafariya ñooy ñi nga xam dañ caa wuute doon te kuréeli si am na ci ñoo xam borom xam yi dañoo wax ne yéefar la mais ñi moom am na ñu ni yéefar lañ am na ñu ni déedéet awaam yi nekkuñu ko waaye moom wuute amut ci ni ñoom ay fokat la ñuy def ci diine fola bari na fotrop kon nag képp koo xam ne yaa ngi ànd ak ñoom bañ leen a bàyyi comme ni ko yàlla digle dañ lay booleeg ñoom yàlla wax na ne wa anna hada sirati mustaqiman lii mooy sama yoon di yoonu jub fattabi'u topp leen ko wala tattabi'u subul bu leen topp yoon yi fa tafarraqa bikum an sabili mu taqaleen ak sama yoon
ku topp yeneen yoon di ànd ak ñeneen daf lay tàqale yoon yi nga xam mooy yoon yàlla di benn yoon. képp koo xam yaa ngi fareek ku tàqalikoo ak yoon yàlla wi dañ la yemale ak moom comme li yàlla waxoon innakum idan misluhum wax ni wa man yatawallaw minkum fa innahu minhum ku fareek ñoom da ngay bokk ci ñoom. wax ni wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla. ku wuteeg yonente bi ginnaaw bi ko dëgg ak njub leeree topp weneen yoon wudul yoon way gëm ya di yoonu saxaaba yi di yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nuwallihi ma tawalla dañ koy féete rek la mu féete ak la mu farel. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ci xadis ibn abbas radiallahu anhuma ni awsaqu ura al imaani al muwalaatu fillah wal muadatu fillah. li gën a dëgër ci buumi ngëm yi mooy fare ci yàlla dañ maanaam noono ci yàlla bëgg ci yàlla bañ ci yàlla. xadis boo xam ne Tabaraani génn na ko ñeneen al Albani wéral ko ci saxiix al jaami ak saxiixa ñu wét ci saxiix Muslim ak ñeneen ci xadis Ali radiallahu anhu jël ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni laana allahu man aawaa muhdisan. yàlla rëbb na kuy fat ab soskat comme soskat yi bidaay. tafaat gi mën naa maanaam yu bari bokk na ci di ko dëgëral di ko dimbali di ko làq di ko défendre yëpp xeetu fat la maanaam fat gi ak maanaa fat gi muy delluwaat ci lii al imam Ibn Battah doon wax rek ku ko fareek moom ku ko dimbali ku ko défendre ndax xam nañu li nga xam ne mooy fat ab soskat dafay lënkaloog maanaam nëbb la nga xam ci la nekk nit ki mënoo ko fat ba pare di wuñu suturaam di def loo xam ne tax ñu ñëw attaché di ko attaqué kon faaw nga noppi ñoom boo ko fatee ak leneen te noppi ci ab caaxaankat loolu dafa wute alxuraan ju leer. yàlla neen inna alladina yaktumuuna ma anzalna min albayinat walhuda min ba'di ma bayyanahu linnas fi lkitab ulaika yal'anuhum allah wa yal'anuhum llahin. ñi nëbb li ñu wàcce ci téere bi ci njub maanaam ci ay firnde ak njub ginnaaw bi ñu ko leeralee nit ñi ci téere bi ñooñu yàlla rëbb na leen rëbbkat yi rëbb leen. kon ki nga xam dafa nekk ci loo xam ne du njub nekk ci ay bidaa da nga war a fësal mbiram war ko leeral waaye waroo caa noppi rawatina nag sax nga di ko dëgëral di ko làq. kon li ay leeral la ci alxuraan ak sunna ak waxi borom xam-xam yi muy tegtale ci anam gu leer ñel képp koo xam ni am nga basira ni kuréel gii di al ixwaan al muslimun dañoo génn yoonu ahli sunnati wal jamaa ci aslu boobu nga xam ni moom la làmbol te mooy tere di farek ñoo xam ni jaaruñ yoon wi. kon képp ku xam ne si yaa ngi farek ahlul bidaa comme ni ko al ixwaan di defee te mu leer nañ ci anam gi mu koy defee alxuraan génne na la ci yoonu ahli sunna génne na la ci boroom xam-xam yi nga xam ni alxuraan ak sunna mooy seen cëslaay génne nañ la ci ndax ñoom ñooy ñuy àtte ci alxuraan ak sunna kon lañ ca wax seen déggin boobu moom lañ jël te it lu leer la loo xam ne taalibu ilm boo xam ne am nga dara ci gis-gisu xol xam nga ni lii daf koy tegtale ci anam gu leer boo xamee al ixwaan yi da ngay xam ne ñoom dañoo wàcc yoon woowu ci anam goo xam ne si nii gu leer la. mbir yoo xam ne dañ ko wax noonu umuman maanaam mbir yoo xam ne dañ ko indi muy tegtale umuman ni al ixwaan bokkuñ ci ahlu sunna ndax respecté wuñ aslu boobu di cosaan boobu ci cosaani ahlu sunna yi nga xam ni boo ko respecté wut dootoo bokk ci seen mbooloo. waaye tamit dañ ciy jànge rek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy wax borom bi subhanahu wa taala ba muy wax nekkul ni daf doon cité ñi nga xam ñooy rafida kon dafa généraliser képp koo xam da nga farek rafida wala nga farek geneen kuréel da ngay dugg ci biir donte nag alquran ak sunna lu ci nekk am na ay ayat yu ñuy won ni dañoo war a génn dañoo war a dañ ci rafida xusuusan ngir wuute gu ñu wuuteeg
alxuraan wala dal gu leen alxuraan dal ak wane gu alxuraan ak sunna wane ni ñoom laysu min ahli sunna hum min ahlil bidaa nga war a dañ ci ñoom kon ndax képp koo xam yaa ngi dal ci saxaaba yi rek loolu tarixatu rafida la ñoo ci gën a fës kon alxuraan dal na ci seen kaw doonte tudd leen kon waroo fa rek ñoom da nga war a dañ ci ñoom naka noonu sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo dénk ñu ormaal ay saxaabaam bañ leen a ŋàññi tere loola ñoom ñu weddi loola di leen ŋàññi di leen bañ waaye bu ñëwee ci waxi ahlu sunna wal jamaa ñi nga xam ne ñoom dund nañ ak rafida xam ko jël ayat yooyu appliqué ci seen kaw moo tax ndar di saxal ci seeni téere boole ci usuli ahlu sunnat wal jamaa dañ ci kuréel gi di rafida ngir nga xam ni kon saa boo xam ne yow dañoo ci ñoom bokkutoo ci seen yoon bokkutoo ci seen mbooloo su boobaa dañ lay booleeg rafida naka idan misluhum della ci wax ci cheikh islam ibnu taymi rahimahullah ci alwasitiya ma ngi cay wax na wa yatabarra'uuna min tariqati rawafid alladina yubghiduuna alsahaba wa yusubbuunahum ginnaaw bi mu waxee mu wax ni wa min usuli ahli sunna kon bokk na ci seeni usul ne ñoom yatabarra'uuna dañuy dañ min tariqati rawafid ci yoonu rawafid yi alladina yi nga xam ne ñoom yubghiduuna alsahaba dañuy bañ saxaaba yi waaye wa yasubbuunahum ñu leen di ŋàññ ndax bañ saxaaba yi moom la ca yàlla wax sax mooy melakaan la ci melakaan yéefar yi loolu tax ñenn ci borom xam-xam yi dañ sukkandiku ci ayat yooyu duy yéefarloo rafida li yaxiida bihumul kuffar ŋàññi saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko tere la tasubbu asxaabi kon ahlu sunna ci texte yooyu lañu sukkandiku wax ni ahlu sunna ñoom dañuy dañ ci yoonu raafi dañuy bañ saxaaba yi di leen ŋàññ léegi nag yow nga bëgg ni man ci ahlu sunna laa bokk te la alquran wax ak orma ja nga xam ni moom la jox saxaaba yi ngay ànd ak ku ko respecté wut la yonante bi sallallahu alayhi wa sallam santaane ci ay saxaabaam ngay ànd ak ku ko respecté wut bëgg ni ci waa sunna la bokk loolu nax sa bopp la ku la boole ci sunna dafa fekk ni xamut sunna wala jàngut li nga xam ni moom mooy téere boroom xam-xam yi ki nga xam ni day jàng téere al ixwaan al muslimun ak seeni am misaal seeni amsal kooku yi mën naa nëbbu ci moom mën na ko bañ a xam donte nag mbir la mu leer ci ki dégg alxuraan am fiq ndax boroom xam-xami lislaam yi teg xawaayid yi teg usul yi foofu rek lañ dellu kon loolu dafay wane ni yow mi nga xam ni sax doo liir doo jàng téere boroom xam-xam yi pour dégg alxuraan sax am ca fiq daf lay jafe ba doo mën a ràññe kan lañ war a farel ak kan lañ warul ta farel alxuraan ci boppam rek teg te alxuraan ñun ñëpp ko bokk di jàng waaye nag alxuraan ngir nga mën ko dégg il faut nga xam li nga xam ne moom la boroom xam-xam yi di wax ci jàngal alxuraan maanaam il faut nga dégg ko ci fahmu salaf ngir nga mën a xam ki bokk ak ki bokkut kon lii cheikhul islam wax ñu baree bari moom lañ wax mooy daa bokk ci usuli ahli sunnati wal jamaa dañ ci rafida wa yatabarra'una min tariqati rawafid alladina yubghiduna as-sahaba wa yusubunahum al imam abu jaafar at-tahawi rahimahullah ci tahawi moom it bi muy leeral usuli ahli sunna ci sahaaba yi ma ngi cey wax naa wala natabarra'u min ahadin minhum wa nubghidu man yubghiduhum wa bi ghayri al-khayri yadhkuruhum mu ni ñun duñu dañ ci kenn ca ñoom maanaam sahaaba yépp la ñuy fareel sahaaba yépp suñu allié lañ dañ leen a bëgg dañu fareek ñoom dañ leen di ñaanal kon ñu ko yàlla waxe walladina jaa'u min ba'dihim yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim kon yàlla daf ñu digal ñu fareek saxaaba yi di leen ñaanal waaw duñu dañ ci kenn ci ñoom kon nag lii rek dafay wane ni li war mooy dañ ci raafida ndax ñoom dañoo dañ ci saxaaba yi
ku dañ ci saxaaba yi yow mi dañut ci saxaaba yi da nga war a dañ ca moom soo dañut ca moom munoo bokkati ci ahlu sunna ndax yàlla daf ni innaka idan misluhum ña dañ ca saxaaba yi soo dañut ca ñoom innaka idan misluhum mu wax ni wa nubghidu man yubghiduhum dañuy bañ ku leen bañ kon dañuy bañ rafida ku bëgg rafida nag doo far ak ñoom def leen ay alliés di jàppalante ak ñoom xam nañ bu baax mawaqiful al ixwan al muslimin min rafida taxawaay bi nga xam ne moom lañ am ak position bi ñu am seen diggante ak rafida wa nubghidu man yubghiduhum dañuy bañ ku leen bañ wa bi xayril xayri yazkuruhum nee na koo xam ni dafay wax ci saxaaba yi lu dul yiw nee na kookee dañ koy bañ te ñooy ñooy rafida kon yow mi nga xam ni ba ñu rafida te ñoom ñuy wax ci saxaaba yi naka sudul noona la muy tekki mooy bokkook ahlu sunnati wal jamaa aw yoon bokk na ci li nga xam ni ñëw na ci wax ahlu sunna loo xam ne mën nañ caa jël dalilan xaasan pour wax ne dañoo war a dañ ci rafida waxu al imam ibnu qudama al maqdisi rahimahullah ci lumaati al i'tiqaad dafa wax ni wa min as-sunnati hijraanu ahli al-bid'i wa mubayanatuhum wa tarku al-jidaali wal xusumaat fi ad-diin wa tarku an-nadari fi kutubi al-mubtadi'a wal isghaa'i ila kalaamihim wa kullu muhdathatin fi ad-diini bid'a wa kullu muttazimin bi ghayri al-islaami wa sunnati mubtadi'a kar-raafida daal tey toftal ñim ci toftale kon raafida la jiital ci kuréel yi nga xam ne dañoo war a dañ ci ñoom wax ni bokk na ci sunna gàddaay ahlul bidaa ak sori leen bàyyi xoloo ak dàggasante ci diine te mooy aljadal bi nga xam dañ koo tere maa yujaadilu fi ayatillah illa alladina kafaru bokkut ak aljidaal billati hiya ahsan waaye jidaal ahlul bidaa ak seen ak xoloo dugg ci mbir yoo xam ni du xaala allahu du xaala rasul yooyu yëpp ci sunna la bokk ci usuli ahli sunna la bokk ak bàyyi di xool ci téerey ahlil bidaa lu dul ki am ahliya ngir yàq la ca nekk naka noonu wal israa ila kalaam yi bokk na ci sunna nga bàyyi di xerawlu di jox nopp waxi ahlil bidaa di leen déglu mu ni nag lépp lu ñu sos ci diine bidaa la képp koo xam ne dafa melawoo dafay tuddoo turul islaam di meloo melakaandul islaam ak sunna kooku mubtadi la comme rafida maanaam rafida loolu seen mbir la kon nag da nga leen a war a sori xam ni ci kuréeli bidaa yi lañ bokk su fekkee da ngaa farak ñoom rek woote nga ak ahlu sunna wal jamaa ci seen yoon ndax leen wa min as-sunna maanaam wa min usuli sunna ci ñetteelu xaaj bi ci wax ci li nga xam ni ar rafida ak al ixwaan al muslimun seq nañ ko ginnaaw bi ñu waxee ci alquran ak sunna ak waxi boroom xam-xam yi luy tegtale ni al ixwaan dañu lënkaloog ar rafida ci anam goo xam ni daf leen di génn ci yoonu ahli sunna mu nekk loo xam ni daf koy tegtale umuman ñu indi ci waxi boroom xam-xam yi luy tegtale xusuusan ni dañoo war a dañ ci yoonu rafida maanaam muy loo xam ni ci usuli ahli sunna wal jamaa la bokk comme niñ ko nettalee ci wax yi ñenn ci boroom xam-xam yi nga xam tudd nañ leen léegi waaye ñetteelu xaaj bi dañ ci indi li wane ni al ixwaan ak ar rafida ay alliés lañ dañoo far al ixwaan dañuñ ci rafida te dañoo war a dañ ci ñoom ngir bokk ci waa sunna te loo xam ni mënoon ngaa wax lee muy ñaari romb ni al ixwaan laysu min ahli sunna ndax dañuy ci rafida bokk ci ahlul bidaa tegtaloo ci alxuraan sunna ñi jóge fee ñi la tegtalewul loola
wala nga indi waxi borom xam-xam yi nga wax ni daf bokk ci usuli ahlu sunna at-tabarru min ar-rafida ñi nga xam dañuy ŋàññi saxaabi di leen bañ nga ñëw ni al ixwaan faruñoog rafida nit mën na lool wala mu wax ak ñi nga xam ne xamuñu ni leen al ixwaan sequñoog rafida lu leen di génnee ci ahlu sunna kon loo tax ñetteelu parti bi dañuy indi nag loo xam ne wax ixwaan li ci boppam loo xam ne ñoom ñoo ko wax seen bopp te ña ko wax nekk ñoo xam ne ñu ñuy considéré seeni wax la du koy taxawal ci mbedd mi ci ñoom dees ko na bopp ci ñoom waaye seeni kilifa ñoom ñoo wax joo xam ne day wane ni ñi kon ñu far lañ ak rafida te far googu nag daf leen di génn ci yoonu ahli sunna wal jamaa loolu nekkul ni nit moo toog rek contre al ixwaan di wax lu ko neex loolu ko def digganteem la ak boromam waaye lii dafa nekk lu fes luy wane ni ñoom dañoo fare ak ar rafida te fare googu ñu fare ak rafida di nooni saxaaba yi loolu day wane ni ñoom ñoo yem innahum idan misluhum loolu yàlla wax ku farek rafida rek yaa ñoom yéen a yem comme ni ko yàlla waxee bokk na ci li tegte la lool kon koo xam ne ci seeni kilifa la bokk muy Mahdi Aakif nekkoon mursidu jamaatil ixwaan as-saabi maanaam mooy juróom-ñaareelu seen mursid buñ ko waxee mooy kii nga xam ne moo féete kaw ci jamaa bi njiit li ci féete kaw comme Xasan al-Banna moom moo ko njëkk nag ñu fi jógee ñu koy wutante noonu moom moo nekkoon juróom-ñaareel kon ginnaaw ñu ko jiitu comme al ixwaan comme ar rafida ni ñu amee njiit loo xam ne mooy ayatullah naka noonu al ixwaan noonu lañu amee njiit lu ñuy tuddee al murshid dala ci Xasan al Banna kon kii mooy juróom-ñaareel bi di Mahdi Aakif mu wax ci wax joo xam ni nekkul ci téere waaye maanaam jëlewuñ ci seen téere waaye dañ ko jële ci vidéo boo xam ni sawt wa suura nekkul sax vidéo boo xam ne wax ji rek lañ dégg wala nataal boo xam dañ ko gis déedéet waaye sawtoom jëmmam ci foofu lañ gis muy wax ko demee ci YouTube bi mën ko fekk ñu wax ni min awwal yawmin wa ana daawtu ila nusrati xisbillah muy xisbillah al-lubnani ar-rafidi li anna mabda al-ixwan al-muslimin annana ummatun waxida nacbudu rabban waxida wa lana qur'anun waxid wa qiblatun waxida hadihi madahibu islamiyya sunnatan wa shi'a وقد أصدرت بيانا وضحت فيه موقف الإخوان من هذه القضايا التافهة التي يثيرها بعض الناس الذين لا يفهمون الإسلام كما يجب وهذه منهج الإخوان المسلمين منذ الأستاذ حسن البنا وهناك كانت لجنة تقريب بين المذاهب wax ju leer nañ ci wane ni ñoom allié rafida lañ mu ni moom bu yàgg la woote woon ci ñu dimbali kuréel gi di xisbullah delawaate ci waxi alimam ibnu battah wa min assunnati xijraan ahlil bada baag ci ni wa nadarahu wa dabba anu mu dimbali ko kon kii mi ngi woote ñu dimbali nga xam mooy xisbullah comme niñ ko waxe woon ibnu battah loolu du waxi boppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laana allahu man aawaa muhdisan laana allahu man aawaa muhdisan kon ku dimbali nit ci ay caaxaan kooku yàlla rëbb na ko yàlla tere na kuy dimbali nit ci ay caaxaan wala taawanu ala al ismi wal udwan xisbullahi al-lubnaani rafidi benn dafa nekkoon xisbun xaarijiyun ca fa mu nekk waaye it porté daawa boo xam ne baaxut te bu tegoon loxo réew ma foofa loolu la fay àtte kon dimbali leen maanaa kirim la bu rëy du yell ab sunit di ko def moom nee na man bu yàgg laa woote woon ñu dimbali kuréel gii di xisbullah mu nekk ci beneen réew bu am état mu ni ndax lan li anna mabda al ixwan al muslimin ndax principe bu al ixwan al muslimin
annana ummatun waxida ñun benn xeet lañ naabudu rabban waxidan dañuy jaam benn borom wala naa quraan waxid jenn alxuraan lañ am wa xiblatun waxida benn xibla lañ am loolu ay lënt la yum teg loolu ñoom dañ koy wax ñun bu ñu nekkee benn umma waaye teew dañoo war a dëppoo ci len nekku ni képp ku ni man islaam la ku askano la sa bopp ci lislaam rek ñun comme lislaam ci nga bokk rek loola neex defal benn lañ nekkut képp koo xam ne da nga ni dañuy jaamu yàlla rek ñun la benn lañ est-ce que na ngay jaamu yàlla noonu la est-ce que wax gi nga xam ne jaamu yàlla rek loolu dëgg la nekkut képp ku ni alxuraan mooy sama téere rek ñu nangu bari waa na ko wax la waaye lu alxuraan wax lu ko arrasé wut Musaa ni teg fële yanbuzuuna kitaaballahi waraa zuhurihim ka annahum laa ya'lamuun di jël lu leen neex te bokk na ca moom lii muy wax nii dafa dàqwanteeg alxuraan bu ñu amee benn alxuraan moom jëfewut li alxuraan di wax wa xiblatun waxida nekkut képp koo xam ni alkaaba mooy xiblaam rek lépp lu mu nekk ci lu bon nga nangul ko doo ko teree mbon ngoogu di ko dëgëran lu'ina alladina kafaru min bani israil ala lisani daawud wa isa bni maryam dalika bima asaw wa kaanu yactaduun kaanu laa yatanahawna an munkarin faalu labisa ma kaanu yafaluun kon lii leer na naañ cee waxam li wan ni ñoom ay ali rafid lañ mu ni mazahib yi di mazahib islam di sunna ak siya pour wone ni benn bu ci nekk wér na war nañoo mën a ànd liggéey mu ni génne woon na benn bayaan leeral ci position al ixwaan ci problème yu ñàkk solo yi nga xam ne ñenn ci ñi nga xam ne dégguñu lislaam comme ni mu waxee danañ ko jeqi di ci wax mu ni nag yoon yi ma xàll di ko wax te mooy fare ak ixwaan ak noppi ci mbir yi nga xam ne si ni mooy di wax ci rafida loolu mooy manhajul ixwaan al muslimin mooy yoonu al ixwaan muslim depuis Hasan al Banna mu ni ci jamono boobu la amoon benn comité boo xam ni daf doon dox ci jigéele diggante al mazahib comme chia ak sunna kon kii kilifa la ci al ixwaan al muslimun gu mag ndax li ab sunni dana ko wax ndax ku bokk ci ahlu sunna wal jamaa dana wax lu mel ni kon ku nangu kii def ko njiit iqraar ko munoo bokk ci yoonu ahlu sunna ba tey ci seen waxi kilifa Salim al Bahnasaawi wax na ci téere boo xam mi ngi ko tudde as sunna al muftara alayha sunna si nga xam ne dañ koo sosala loolu lépp pour dugal ci ay lëntam bëgg a fekk loo xam ne sunna la mu ne du sunna bokk na ci téere boobu inna a'zama fitnatin asaabat al muslimin hiya inqisaamuhum ila sunnatin wa shia fitna bi gën a rëy te dal ci kaw jullit ñi mooy seenuk séddaloo def ñaari kuréel sunna ak shia loolu ci gën a anam wax la joo xam ne ju rafet la ndax du woon yell jullit ñi di séddali ko ñaari kuréel sunna ak shia du yoon yell geneen kuréel gudul sunna di am muy shia kon bu amee ñu soqi ko ci jullit ñi bàddeeku tudde seen bopp shia loolu fitna la shak du lu ñu bëgg kon wax la joo xam ni ci genn anam man nga ko rafetlu waaye mu tekki ne walakin hada al inqisaama la yatarattabu alayha qat'u awathir al uxuwa wal mawadda bayna taifatayn maanaam mu ni waaye nag séddaliko gi du ci tabaxu du ci toftaloo doguk relation mbokkoo ak cofeel gi war a am diggante ñaari kuréel am na mu doon demee sax nga jàpp ne lii talab la maanaam lu muy sàkku la waaye li ci toftaloo day wane ni kon lii xabar la muy loo xam ne day indi kon contradiction ci lim njëkk a wax ni lii fitna wala bi waat ni waaye nag lii du ci am maanaam kon ñaari kuréel yi mën nañ fee nekk waaye ba tey teewut ñu seq ay relation yoo xam ne si ni yu rafet la wax ni la yatarattabu alayhi ixtilaafuhum fi masdari tashri wa huwa alquran alkarim wa sunna nabawiyya maanaam du ci toftaloo seen wuute ci masdaru tashri te mooy alquran alkarim ak sunna nabawiyya di wax joo xam ne si ni ay caaxaan lañ ne la ndax arrafida ñoom ixtilaafun sunna dañoo weddi li nga xam mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ñi ko nettali mooy saxaaba yi te ñoom gëmuñu saxaaba yi gëmuñu leen bëgguñu leen moo tax daanaka dañoo créé seen xadis yi bopp li nga xam ne moom la saxaaba yi nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu jël koo teg fale
kon wax la joo xam ni pour mudaaxana la rek ju tegewut fenn kon ar-rafida ak ñi nga xam ne ñooy as-sunna maanaam sequñu dara kon kii kenn la ci kilifa ixwaan waaye mi ngi jéem a def li ñuy wax taqrib jigéen la ñi nga xam ne ñooy ar-rafida ak ñi nga xam ne ñooy ahlu sunna inkaarut ñi nga xam ne si ñoo di ar-rafida ci génn gi ñu génn sunna te li war ci ñëpp mooy jàpp ci sunna ndax loolu mooy li war. ba tey ci seen waxi kilifa ci muxaadara boo xam ne Cheikh Souleymane Ruhayli def na ko jëlee ci ay maraaji muwathaqa mu toxal waxu abul ala al mawdudi bokk ci seeni zuama donte dafa jiite woon benn jamaa xaas waaye nag moom jamaatul ixwaan mabdawi ak fikra bi benn la dafa wax moom abul ala al mawdudi ni inna thawrata al xumayni thawratun islamiya والقائمون عليها هم جماعة إسلامية وشباب تلقوا التربية الإسلامية في الحركات الإسلامية وعلى جميع المسلمين عامة والحركات الإسلامية خاصة أن تؤيد هذه الثورة كل تأييد وتتعاون معها في كل المجالات. لنا ثورة الخميني muy bañ gi nga xam ne bañoon nañ ko ak jóg gi ñu jógoon di jàmmaarloo ak seenub état ngir taxawal fa état chiite mu ni thawra islamiya la maanaam révolution islamique la wal qaimuna alayha ñi ko taxawe woon mbooloom islam lañ ndaw lañ ñoo xam ni ñi ngi jànge yarub islam jële ko ci mouvement islamique yi wala ni kon mouvement islamique ba ci rafida sax ba ci ixwaan sax mën naa am ñu ca jóge bokk ci révolution boobu mu ne war na ci mboolem jullit ñi ñëpp maanaam dafa généraliser ci jullit ñëpp waaye nag waxit ni war na ci mouvement islamique yi maanaam xaasatan jagleel leen ko ñoom ñëpp war na ci ñoom ci mboolem jullit ñëpp ak ci mouvement islamique yi ñu dëgëral ñu dimbali thawra bi muy révolution boobu ak wëlbati ko nga xam ni chiite yi wëlbati nañ ko système ba fa nekkoon foofa ñu dëgëra leen gépp dëgër waaye dimbalante ak ñoom ci anam yëpp wa tataawanu maahum fi kulli majalat loolu waxu abul ala al mawdudi la di kenn ci kilifa yi nga xam ne al ixwaan dañuy jël ci moom di dellu ci ay téereem am na it jeneen wax joo xam ni mi ngi bàyyi ko ci al ixwaan fi Ordon ñu génn benn bayaan di leeral seen position ci thawra boobu nga xam ne al Iran amoon muy thawra iraniya muy seen révolution boobu ñu ni kaana min awlawiyaati tumuaati imaamina shahid Xasan al Banna rahimahullah an yatajaawaza al muslimuuna xilaafaatihim al fiqhiya wal madhabiya ولقد بذل رحمه الله جهودا دؤوبة للتقريب بين السنة والشيعة تمهيدا لإلقاء جميع مظاهر الاختلاف بينهما ولقد رأى الإخوان المسلمون أن قيام الثورة الإسلامية في إيران يفتح الباب مجددا لاستكمال ما بدأه الإمام الشهيد حسن البنا في محاولة تحقيق جذري في العلاقة بين الشيعة والسنة يبقى نتي priorité maanaam ci xemmemte Xasan al Banna maanaam li gënoon a féete kaw ci ay bëgg-bëggam mooy jullit ñi romb ñu jéggi seen wuute yi nga xam ni wàllu ay wuute fiq la ak wuute ngir mu ni maanaam góorgóorlu na moom Xasan al Banna ci def ay effort yu dëgër yu saxoon yu doon continuer pour jigéele sunna ak chia boole leen ngir maanaam annulé mbooleem wuute yi nga xam ne amoon na seen diggante maanaam jaare ci dindi seen wuute yeeg seen noono yi am seen diggante mu dindi ko te kenn ku ne nekk ci la nga gëm di dawaat ci seen qaayida ba nataawanu fi ma ttafaqna fiihi wa yaasiru ba'duna ba'dan fi ma xtalafna fii mu ne al ixwaan al muslimuuna ñoom dañoo gis ni
taxawuk sawra boobu mooy révolution boobu di révolution islamique ca Iran dafay ubbiwaat buntu pour mottali li Hassan al-Banna tàmbali woon ci jéema maanaam saxal dëgëral relation bi am wala bi war a am diggante chia ak sunna. loolu jamaatul ixwaan ñi nekk ordre ñoo booloo génn benn bayaan saxal ci lii muy loo xam sax du kenn du waaye ak kuréel di ñoo xam ne ñu dëgëroon lañ ci al ixwaan ba doon digal sax ñu gàddaay al Albani ci bi nga xam ne mi ngi dal seen kaw. ñëw na it ci majalatul majalla bu nekk ci al Kuwait نداء التنظيم الدولي للإخوان المسلمين قيادات الحركة الإسلامية إلى اجتماع أسفر عن تكوين وفد توجه إلى طهران عن طائرة خاصة وقابل الإمام آية الله الخميني في تأكيد تضامن الحركات الإسلامية الممثلة في الوحد كافة. مني التنظيم الدولي معنى organisation internationale pour Ixwaan al muslimin maanaam pour les frères musulmans maanaam frères musulmans yi nekk ci àdduna bi yëpp ci benn tanzim bu ñu bokk dañoo woote ñi nga xam ñooy seeni njiit maanaam njiiti mouvement islamique yi dañoo woo njiiti mouvement islamique yi xataa sax ñi nga xam ne mën naa am nekkuñu ñoo xam ne dañuy wooye seen bopp wala ñoo am alaaqa mubaasara ak ixwaan maa ngi nekk jamaa mustaqila doonte yor nañ fikra bi waaye ku nekk xaraka islam yëpp daal lañ woo ci benn ndaje boo xam ni la ca génne mooy formé benn délégation boo xam ne dañ ko yebal mu dem Tahran ci capitale Iran ñu jagleel leen benn avion spécial ñu jàkkaarloog njiit lii di Ayatollah Khomeini ngir dëgëral seen solidarité maanaam solidarité ak mouvement islamique yi ak seen sawara boobu nga xam ni ñoom ñoo bokkoon waxtu boobu mooy délégation boobu. bokk na ci li nga xam ne day wane seen relation ba tey loo xam moom muy ab vidéo la boo xam boo demee ci YouTube bi tàppee mën nga ko gis mooy bi nga xam ne Mohamed Morsi mi ngi dalal président Iran bi nga xam ni ci jamono moom moo fa nekkoon di Ahmadinejad di ko dalal ca Égypte journaliste bi di wax ni wasala raisul irani Mahmoud Ahmadinejad al Qahira al yawma agsi na président Iran di ki nga xam ne mooy Mahmoud Ahmadinejad ci Qahira tey jii nekkoon na ci di ko dalal ci aéroport bi président Mohamed Morsi ni bokk na ci li nga xam ni lu ñu saxal la moo di ni moom président Iran bi mu bokk ci benn sommet boo xam ni benn organisation boo xam ni islamique la pour jàppalante nga xam ni danañ ko amal ëllëg ca Caire mu ni dañuy jàppee siyaare bi nga xam ni président Iran amal na ko muy siyaare bi njëkk depuis bi révolution islamique Iran bi amee ba léegi ci 1979 maanaam diggante boobaak léegi Iran amul benn président bu fa jógee di ñëw Égypte ndax seeni relation dañ ko daggoon mu ni dañoo daggoon relation diplomatie yi amul seen diggante man diggante Misr ak Iran ginnaaw bi nga xamee ni Caire di capitale Égypte dalal na président Iran ba nga xam ne moom lañ dàq maanaam ba révolution ba amee mu sawra ba moom moo fa nekkoon ñu jëlee ko fa dafa ñëw nag làqut fi nga xam mooy Égypte faat ko loola moo dog seeni relation ginnaaw bi fi nga xam ne nag ixwaan yi toogaat nañ lañu dëgëralaat sampaat pour def relation yooyu xëy na bu fekkoon ci yem ci alaqa diplomatie muy réew rek boobaa duñ leen ko tere ndax maanaam mën nañu jëflanteeg Iran ci wàllu googu comme ni ñuy jëflanteeg yeneen dëkk yoo xam ni sax ay yéefar comme ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seq woon ak yahudi yenn mbir maanaam mu bañ a nekk loo xam ne jëflante diine la waaye ñoom yemuñu ci loolu waaye dañ leen a ubbil ñoom ñu ñëw fa ubbi waat seeni al xuseyniyat muy seeni marakis li daawa
wala ibaada ak lu ni demee loolu day wane ni kon dañoo farag ñoom ba ci li nga xam si moo di seen diin ak seen pas-pas. kon fi ñuy jeexalee tomb bi rek mooy ginnaaw bu leeral ni fareg ahlul bidaa loolu dafay génne nit ci bidaa léeg-léeg am loo xam ni du nekk ak far waaye nit ki daf koy def ngir lott ca ñàkk koo def wala nit ki daf koy def ngir maanaam amal benn maslaha rajiha wala daq benn mafsada rajiha lu ci nekk léeg-léeg dafay daganal nit ki mu jëflanteeg mubtadi bi donte dafay laaj toogoon ak moom wala jaxasoog moom te fekk jubluwaayam mooy lee ngir amal maslaha rajiha wala dañal mafsada rajiha wala sax ngir ni loolu daf ca lot borom bi subhanahu wa taala mi wax ne laa yattaxidi almuminuuna alkaafirina awliyaa min duni almuminin wa man yafal dalika fa laysa min allahi fi cheyin loolu dafa leer nañ kon war gu ñu war a dañ ci moom waaye mu tekki ne illa an tattaqu minhum tuqaa kon léeg-léeg dana dagan loo xam ni danga koy def tuqaatan ngir lan lil ajisi danga lot ci ñàkk koo def wala danga ko def li daf fi mafsadatin rajiha aw li jalbi maslahatin rajiha kon mën naa yóbbuwaale lépp borom bi subhanahu wa taala mi wax ni inna alladina tawaffahum almalaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustadafina fi l ard qalu alam takun ardu llahi wasiatan fatuhajiru fiha fa ulaika mahwahum jahannam wa saat masira mutakani illa almustadafina min alrijali wannisai walwildan la yastatiuna hilatan wala yahtaduna sabila fa ulaika asa allahu an yafuwa anhum wa kana allahu afuwan gafura loolu am solo la lu làmboo ay détails daal ni ñi malaayka yi di faat ñu tooñ seen bopp ñu leen ni fu ngeen nekkoon ñu naa dañoo nekkoon ñu doye dal ñu not ci suuf maanaam loolu moo ñu teewoon loolu moo taxoon ñu ànd ak yéefar yi jaxasoog ñoom nga dariñ ñu leen alam takun ardullahi wasia fa tuhaajiru fiha ndax suuf si yàlla si nekkutoon lu yaatu ngeen mën a gàddaay dem ci ba mën a mucc ci bokkaale bi ngeen nekk di jaxasoog ñi di ko def mu ni fa ulaika mahwaahum jahannam wa saat masira kon da ngay gis ni ñooñu amuñu ngànt donte ñu ngi jéemewul ngànt di wax ni kunna mustadafina fil ard waaye malaayka yi dañoo dàq seen ngànt maanaam loolu it léeg-léeg ngay gis ñoo xam ne dañuy jaxasoog ahlul bidaa ci loo xam du ngànt maanaam kenn forcé wu leen ci masal ni ki nga xam ne dafay toog fekk ahlul bidaa di defi bidaa xew-xewi bidaa nga ñëw di leen soutenir di leen dëgëral ci matériel ci moral kan moo la forcé ca loolu ban darura nga am ci loolu ban maslaha rajiha moo nekk ci loolu ban daf mafsada rajiha moo nekk ci loolu déedéet bal boo ko seetee sax fii mafsadatun rajiha maanaam la ngay def noppi gi nga noppi ñoom bañ leen a weddi jaxaso gi nga jaxaso ñoom loolu lépp wuuteeg yoonu sunna la waaye daf la yóbbee ci far la waroon mooy inkaar boo nekkute ñoom parce que boo nekkee seen biir amaana doo leen mën a inkaar maanaam soo ko mënoon a def dem ci ñoom inkaar la ñu nekk comme li yàlla jox wa maa ala alladina yattaquuna min xisaabi min cheyin walakin dikra laallahum yattaquun soo ko mënoon te du indi mafsada rajiha du faat maslaha rajiha su boobaat mën nga def loolu waaye su fekkee mënoo lépp nag te yow mën a toog libre ci say place ci say marakis di def daaw di leeral dëgg su boobaa day baax waaye soo xasee dem di jaxasoo ñun jàppalante ñoom soo génnee dootoo man loola ndax soo ko defee bu ëllëgee boo fa ñëwee bëgg a jàppalante ñoom na demal comme da ngay wax si ñun que ñun soxla wuñ sa ndimbal soxla wuñ sa jàppalante ak ñoom loolu day nuroo ko naafiq kon mënoo di ñëw ci ñoom di leen dëgëral ëllëg nga toogaate bi di wax loolu tax kuréel yi ñu xam fii ñuy jaxasoo ñooñu di jàppalante ak ñoom ci anam gi ñuy wax ci seen xew-xew yi bu ñu génnee nekk ci seen marakis yi di wax publiquement duñu wax mukk ca ñooña ca la ñu nekk ci ay bidaa mënuñu ko ndax soo ko defee bu ëllëgee boo demee ci ñoom ñu dàq la kon da ngay gis ni dem nga ñuy dem foofu sax jur na ba tax mënatuñu wax ci ñoom ci biti bu ñuy wax ñoom bu ne maanaam ci beru lay doon maanaam dañuy lëlu di ko wax joo xam ne sax duñ bëgg mu génn kon loolu musiba la kon ki amul ngànt moom mënut wut benn lay ba ñu daganal ko loola kon war a jox ak ñoom ñi am ngànt yàlla leeral la seen ngànt illa almustadafina min arrijali wannisaai walwildan laa yastatiuna xiilatan wala yahtaduna sabil yi ci gàddaay lay wax maanaam ci gàddaay béréb lay wax waaye day làmbuwaale it gàddaay jëmm jox xam danga ko war a gàddaay
dafay lamb wala gàddaay jëmm joo xam ne da nga ko war a gàddaay gàddaay jëf joo xam ne da nga ko war a gàddaay moom it lu ci nekk boo ci amul ngànt soo ko bëggee def de su la ko nangul illal mustadaafiina lu may ña nga xam ne moom dañ leen a not neewal leen doole waaw min ar-rijaali wa nisaa ci góor ñi ak jigéen ñi wal wildaan ak ndaw ñi laa yastatii'uuna hiilata amuñu menn pexe mënuñoo maanaam mucc ci loolu wala yahtaduna sabila amuñu benn yoonu mën a jaar ba def gàddaay dañoo lot man fa ulaayika asa allahu an yafuwa anhum wa kaana allahu afuwan gafura ñooñu yàlla dañ leen baal te yàlla baalaakoon la jéggalaakoon la ngir wax ni kon léeg-léegaa ci masala yooyu ñuy wax it léeg-léeg am ci ay istisnaiyat léeg-léegaa nga dégg ci ñi nga xam ni dañuy def loola di caaxaane aslu boobu dañuy wax ni yéen da ngeen di itlaq qawaid rek xamu leen fan lañ ko war a wàcce xamu leen fan lañ ko war a wàcce ñu leen di xamal ni xakkay xam nañ fan lañ ko war a wàcce nangu nañ ko it waaye nag du yel li ngay wutal sa bopp ngant loo xam ne yàlla joxu la ko soo ko defee da ngay nax sa bopp comme la ñële doon wax kunna mustad'afiina fil ardi loolu taxul ñu am ngant malaayka lu ñu leen di wax alam takun ardullahi waasi'a fatuhaajiru fiihaa fa ulaa'ika ma'waahum kon yow su fekkee am nga possibilité ci mucc ci jaxasoog ñooñu amoo benn darura bu la poussé ca loola su fekkee da nga ne damay dem ngir lil maslaha rajiha loolu danga ko wax waaye defoo ko ndax maslaha rajiha maanaam dem rek di leen dimbali inkaaru lañ laa sant nga inkaaru leen kenn suntu la nga jaare ci yoon woowu pour jalbu al maslaha rajiha ba dangaa war a wax dangaa war a inkaar lu'ina alladina kafaru min bani israila ala lisani daawud wa isa bni maryam dalika bima asaw wa kaanu yactaduun kaanu laa yatanahawna an munkarin faaluhu labisa ma kaanu yafaluun wala taawuna al ismi wal udwaan dañ laa tere dañ laa wax nga bañ a nekk koo xam ne doo tereyante lu bon waaye dañ laa tere ngay dimbalante ci neen kon du yoon mukk ngay dimbali ki nekk ci bidaam di ko dëgëral di dem ci xew-xewam di ko dimbali ci alal di ko dimbali ci moral ak ci matériel di wax ne loolu lañ ci jublu mooy daawa déedéet wala taawunu alal ismi wal udwaan moo ne ni du ma wax ci moom ndax wax gi day tàqale ndax yàlla moo ne waxal kaanu laa yatanahawna an munkarin faaluhu labisa ma kaanu yafaluun te ñoom ñëw ñu jàpp sa loxo forcé dugal la ci dëkk ba ni la génnee saalal def ci kon yaa ko def ci sa coobare kon foofu da ngay gis ni da ngay yem ak ñi ñuy wax ni leen alam takun ardullahi waasiatan fa tuhaajiru fiha kenn forcé loo nga dem ci biir dëkk ba nga sañ-sañ même boo fa dëkkoon sax bu fekkee mënu mujj ca yëf yi day jar nga daal di génn kon loolu lu leer nañ la ña am ngànt moom leer nañ seen mbir illa al mustad'afiina min ar-rijaali wan nisaa wal wildaan su fekkee leer na sa xaal foofu la toll nit ñi xam nañ bu baax ni foofu lay toll su fekkente it ci sa jaxasoo comme ni ñu ko waxee léegi mën nga ca jalbu maslaha raajiha su boobaa day baax wala dafa mafsada raajiha boobaa day baax lu tax yàlla wax ni wa maa ala alladina yattaquun min xisaabihim min dayin walakin dikra laallahum yattaqun loolu mi ngi ko wax ginnaaw bi mu ne wa ida raayta alladina yaxuuduuna fi ayatina boo gisee ñuy xuus ci suñu aay fa arid anhum du mooy leen xataa yaxuudu fi xadisin gayri ba ñu xuus ci leneen lu dul loola wa ida ima yunsiyannaka cheytaan bu la seytaane fàtteloo fala taqud bul toog baada dikra ànd ak ginnaaw bi nga fàttali ko maal qawmi zalimin ànd ak tooñkat yi mu tekkee ni wa ma ala alladina yattaquuna min xisaabihim min shay ñi nga xam nag dañuy moytu ñooñu moom amut lenn lu ñu leen di wax amut lenn lu ñu leen di teg ci seen kaw lu leen di gàll seen kaw maanaam amuñu benn bàkkaar ci loola ñee la ñuy def ci naka sudul na ñoom seen yoon nekk ci su fekkente ni ñoom ña ngay moytu maanaam nekk ñoo xam dañ fa nekk ngir fàttali walakin dikra laallahum yattaqun dañ fa nekk ngir fàttali nit ñi la nga xam mooy dëgg ngir ñu ragal seen borom subhanahu wa taala def lay yoon te moytu la nga xam ne du yoon ca jëf ji nga xam dañ koy def mooy ñi nga xam dañuy xuus ci aaya yàlla yi di def naka sudul noona ki jaxasoog ñoom kon di leen ko tere kooka tere wuñ ko loola loolu muy wax it maanaam avant muy wax li ne wa dhari alladina ittaxadu diinahum laiban wa lahwan wa gharrathum alxayaatu dunya bàyyil ñi nga xam ni dañuy jàpp seen diina fo dund ko àddina gi war leen kon dag leen a war a bàyyi daal di lay digal nga du mooyu leen daal cee seet ka nga xam ni moom daf koy def kese ngir fàttali te mu nekk koo xam ne xam nañ ni
maanaam du jeexitalu ci ñoom. loo tax Cheikh Saadi bi muy leeral loolu mu ni tere gi ak xaraamal gi pour kii toogandoog ñoom te jëfandikoo wut ragal yàlla nekk koo xam dafay bokk ak ñoom ca wax jaag jëf ja nga xam ju xaraam la. ki nekk seen biir di rafetlu ñu koy tàllal micro muy rafetlu di tagg ña nga xam ne ñoo nekk ca loola kooka ma nga cay bokk ma ngi cay participer ma ngi koy maanaam ma ngi leen di rafetalal lool ma ngi leen koy taaralal mi ngi def li ñuy wax tarwij maanaam yurawwiju lahum ci li ñu nekk waaw mu ne wala muy noppi ci ñoom wala al inkaar ñi nga xam ne xam nañ leen ñuy jaxasoo ñooñu tamit dañuy noppi di leen inkaar maanaam béréb yooyu ñu dem duñ fa inkaar bal buñ fa génnee dootuñu mën a inkaar comme niñ ko waxee ndax bis buñ inkaaroon bu ëllëgee buñ bëggee ñu leen ay ca mu ni kon su jëfandikoo ragal yàlla ci nekk di digle aw yiw di tereew ay ak wax ji nga xam ni day génne ci ñooñee ci ludul noona ba tax kon jëfam jooju mu coy toxtaloo dañu aw ay wa nga xam ni béréb ba mu nekk moo fa nekkoon comme ñu doon xuus masalan bu fekkee ma ngi leen di tere xuus ga bañ bàyyi ko wala sax ñu wàññi ko kooku am benn bàkkaar ci jëf jooju ba loolu mu def lu baax la. Ibnu Usaymin rahimahullah bi muy chara lumaatul iqtiqaad bi mu leeralee maanaa gàddaay ñi nga xam ñooy ahlul bidaa wane ni mooy sori leen bàyyi di leen bëgg di leen nuyu di leen siyaare di leen seet ak yu ni demee leeral ni loolu lu war la ngir li yàlla wax ni la tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil axir yuwadduuna man xaadda allaha wa rasulahu mu ni ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa gàddaay ki nga xam mooy Kaab ibn Malik ak ñaari àndandoo ya bi nga xamee ni dañoo wuutee ci xaswatu Tabuk mu daal di wax ni nag waaye su fekkente ni toogandoo gi ngay toogandoo ñoom daf caa nekk maslaha ngir leeral leen dëgg mooy tandikuloo leen li nga xam ne mooy bidaa loola ayut mu ni bari waane sax mën na nekk sax maanaam loo xam lu ñu sàkk lu ñu bëgg ngir li yàlla wax ne ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan wadel ci yoonu borom ci xikma ak waaye gu rafet te jëdaal leen ci anam gi nga xam ne mooy gu rafet maanaam waxtaan ak ñoom ci anam gu gën a rafet mu ni lii dafay nekk ci mën naa nekk ci almujaasa toogandoo mën naa nekk ci almusaafaha mooy waxante mën naa nekk bil murasala ci yónnante wala bindante wax na it bi nga xam ne leeral na ni bokk na ci gàddaay ahlul bidaa nga bàyyi di xool ci seeni téere ngir ragal fitna wala mu nekk loo xam ni day tax nit ñi di jàpp ni loolu lu wér la ñu koy def leeral ni sori maanaam ni li war mu mooy sori béréb yi nga xam ne bérébu sànkuti la loolu dafa nekk lu war mu ne nag waaye su fekkente ni jubluwaay bi ci xool seeni téere mooy xam bi daay ci nekk ngir yàqu ko loolu ayut ci ki nga xam ne am na pas-pas bu wér boo xam ne mën na caa aaru nekk koo xam ne ku am kartan la ci radd leen maanaam radd boo xam ne bu tegee ci xam-xam la mu ne loolu sax léeg-léeg mën na nekk loo xam ne si lu war la ndax delloo bidaa dafa nekk lu war te loo xam ne si ni nag lu war du mat lu may ca moom day mujj nekk lu war lii lépp nag soo ko xoolee da ngay wax ni jamaatul ixwaan ak ñi mel ni ñoom ci ñi woote wa sunna bu ñu dummooyoo la nga xam ne ñoom seen bopp moom la ñuy def ci ay bidaa dañuy wax ni ñoom dañ ca yokk di toogandoo ak di bëgganteeg ñi nga xam ne ñëpp xam ne ni ñi ay ahlul bidaa lañ wuute wuñ sax sunna ñuy toogandoo ñu jàppalante ñoom te duñu taxdir te ñoom maanaam duñu moytandikuloo nit ñi te ñu junj ko ay yoon ci kuréel yi nga xam ne ñu jëflanteeg ñoom di leen dëgëral ci la ñu nekk duñu taxdir te ñoom duñu leen inkaar duñu wax seeni bokkaale ndax lépp dañuy wax ni loola yu farriq dafay tàqale jullit ñi te jullit ñi mënuñoo ñàkk a tàqaliko ak ñi nga xam si jaruñu ci yoon yi dañoo bari wa anna haadha siraati mustaqiman fattabi'uuhu wa laa tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabiilihi wa laa yazaaluuna muxtalifiina illaa man rahima rabbuka kon incha allah mën nañoo taxaw fii ba darsi bi ñoo ñu jëlaat beneen masala wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin